xamal ci li ngay focus lu mu doon ndax ci li ngay focus loolu dafa am lu muy jouer ci sa réalité de tous les jours li ngay focus bu fekkee lu négatif la toujours wax yu négatif son yu négatif image yu négatif yow sa wax sax lu négatif la xamal ni doo def lu dul attirer le négatif sur toi ndax nos paroles wax yi nga xam ne moom la ñuy wax dafa am doole bu baax yàlla su sunu kàddu daf ci def pouvoir ñaata yoon ngay wax lenn loo xam ne da nga ko yaakaar ni dafay am nga wax ko nga jékki-jékki gis ko loolu am nga ni waxoon naa la ko lii waxoon naa la nii lay demee te pourtant de da nga cee xeeb sa bopp waaye boo demee sa jëmm jooju yow sa jëmm ji yow yaa waral loolu les mots sont absolument importants les mots que l'on utilise dañu am pouvoir dañu am doole ndax lépp ci kàddu la commencé waaw donc bàyyil bu baax ci li ngay bàyyil bu baax xel ci li nga xam ne ci ngay focus ci wax yi nga xam ne moom ngay wax ci wax yi nga xam ne moom ngay déglu di ko accepter am na loo xam ne boo ko déggee tamit te d'accord ci tamit pour ko accepter boo ko accepter wul rek mooy nangu woo ko donc épouser woo loolu donc waxi tey lu mat a bàyyi xel la del ci bàyyi xel li ngay wax li ngay déglu li ngay seetaan li ngay gis loolu lépp dafa am lu muy jouer ci sa réalité